ñu tënkal leen kàddu yi bawoo ci Serigne Cheikhouna Mbacké mi yor commission relation extérieure ci comité organisation Grand Magal de Touba. ginnaaw bi nga xamee ne kon sëñ bi daal dinay tàmbali nuyoo ñaanal ku tedd Cheikh Ahmadou Mountakha yàgg fi tànd ak wér daal dinay dëggal ne leetar bi kon leetar bi ñuy wax lu am la maanaam moom moo bindi leetar bi tax leetar boobu génn daal di génn moom nag ci wax ji de kon daal dinay leeral ne li fiwute leetar bi moom ba wowul ci moom lan moo fiwute leetar bi loolu jaaxal na ko ndax nee na ay taskati xibaar woo nañ ko mu wax ne loolu du ci wax dafa préféré noppi ci du ci commentaire daal ndax jàpp na ne lettre bi génn gi amul solo lettre secret la comme lettre secret la lan moo ko war a génne kon leeral na génn gi mu génn nag tamit nekk na lu ko jaaxal waaye daal nee na mbir mi lu yàgg la depuis 2009 bi ñu commencé liggéey ci mbirum comité d'organisation Grand Magal Touba ba léegi nii la ñu koy doxalee mooy ku ci nekk lañ la dénk da nga def ay pexe ngir fexe ba lijjanti loolee mu daal di dox te itam dëggal na ni itam lii luñ yaa baaxoo di def la ci diggante comité bi ak état ñu di leen di faral di jàppale ci wàllum logistique yi ci aju ngir ñuy mën a saytu lenn ci gan yi jógee bitim réew yi ci aju ngir fexe ba màggal gi gën a mën a ñoŋ ci ñoom loolu sëñ bi daal di leeral wax itam ne nag moom loolu gis na ne bi ñuy tontu ci lettre bi dañoo bind Serigne Cheikhouna Mbacké président comité d'organisation Grand Magal Touba nee na nag loolu ñiy bind lettre bi ñoo ko bind waaye moom nee na moom bi muy bind lettre bi mu bind ñu koy tontu ci lettre boobu moom lettre bi mu bind moom lim ko kasee mooy maanaam waxul ci turu comité d'organisation Grand Magal Touba mais dafa wax ci en tant que ku yor commission bi wàllum relation extérieure ci la waxee te itam ci cachet boobu la bindee ni mu ko titulé maanaam sax nee na lettre bi ni mu ko bindee ci kaw bi mu koy adressé noonu la ko bindee pour ñu xam ne kon nekkul ne président comité bi mooy wax mais en tant que président commission nangam mooy wax di def lool ñi yéete ay commission yëpp noonu la ñuy def ngir fexe ba seen ab liggéey mën a ñoŋ noonu la ko defee léegi nag ki koy tontu bi ñu koy tontu nag moo bind ne moom Cheikhouna Mbacké président comité d'organisation Grand Magal Touba waaye nee na moom mësul wax ci turu comité bi ndax moom jiitul comité bi ne président bi si ñëw ko waaye nag moom lettre bi mu bind moom lañ ca bind mooy moom en tant que li mu nekk ci mbooloo mi la ko bind la ko signé premier loolu yaakaar naa kon leer na mu leeral kon ne loolu mooy li ci am mais nag moom dafa jàpp ne daal génn gi mu génn warutoon a génn ndax laaj nañ ko ci comme ni ma ko waxee léegi nag daal loolu lu ñu baaxoo daan def la daanaka ñu koy faral di def état di leen ko defal léegi nag nee na bu jékki-jékkee nag gis mbir mi nii ci biti mu jékki-jékki génn il faut nag mu génn leeral nee nag moom daa préféré bañ cee wax mais nag comme dañoo jékki-jékki génn ci internet bi ñu wax te laajuñu ko moom itam faaw kon mu génn leeral ne daal day waxandeegum loolu ba daal gisaat leneen loo xam ne dana ko jar mu ñëwaat gën a leeral wax itam ne lettre bi moom bi mu bind lam ca bind mooy en tant que ku jiite commission relation extérieure te nee na lettre boobu mi ngi mu téye bu jaree génne dana ko génne waaye moom nee na dafa jàpp ne lettre du lettre bi ñu war a génne kon pour leeral ne kon moom lettre bi fuité du moom moo ko fuité génnewu ko te li mu sooyatoon mooy mu bañ a génn ndax mbirum secret la ndax jàpp na ne état bii fi nekk am na lu ñu def ci màggal gi lu gën a bari sax loo xam ne gën naa ñàkk solo lii te itam mbir mi itam nee na nekkul loo xam itam jàpp ne lu jar muy génn la ndax moom gis na ne bi mu bindee ñu war ko ne daal li nga bind mënul nekk li nga sàkk mënul nekk moom nee na ci boppam ay taalibe Sëriñ Tuubaa takkatoo nañ ba def ko kon jàpp na ne gisul kon solo génn lettre bi ba di ci wax di ci créer yooyu noonu moo tax mu jàppoon daal mbir mi dañ ko war a bàyyi noonu mbirum secret la dañ ko war a bàyyi noonu waaye nag comme nee na jékki-jékki nag gis ngi internet bi ñu génne di wax ne kat wax ji loo xam ne daal xëy na jàpp na ne mbir ma am na lu mu xaw a jëm ci kawam te laajuñu ko nee nag moom itam il faut mu daal di génn tamit leeral loolu moo waral kon mu génn leeral kon lii tënk la pour ñi nga xam ne xëy na jotuñ ci vidéo bi baax na loolu ñu leeral ba tey ci kàddu Serigne Cheikhouna yi dafa xam ne ñoom ñi jiite commission yi lépp lu ñuy def màggal gi dañ koy def ci turu comité d'organisation Grand Magal de Touba ñoom ñu ko jiite lépp lu ñuy def ngir tax màggal maanaam liñ leen dénk ñoom dañ koy def ci turu comité bi ci la ñu koy def maanaam daal nekkul na dañoo dem rek xool seen coobare bopp di ko def wala xool leen neex ñu ko def waaye lépp ñu dañ koy def turu comité bi te itam yàgg nañ koo def te comité bi xam nañ ne lii lañ koy doxale ne lii yàgg nañ koo def te comité bi xam na ne nii lañ ko daan doxale xam nañ ko maanaam du wul lu yees ci gàttal